السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني كل الآن ضيقي أجل عاجلا بالبشر مع مرض حتى أقيم لدين الله أركانا. كسر جوعي لتوبة واحمني وأقني أجل وراء وتجيب لي سماس كانا السماح والأراضي وهو بيا مسالك سبحانه أجيب لسبيل من حسن دي محمد وأدخل في فائفا بنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ينجي سيارة بو باخ باخ فواين نك كي أدن بكي جلني دي سيارة mbokk yooyu nga xam ne ñoo gën àdduna ca kaaka ji nga xamante ne ay nit ñoo xam ne dañ gën ut yàlla ba seen bakkan rocca yàlla ne leen yàlla boole ca suhada yi dëgg dëgg yéegal leen ci maqaamay góor yàlla ya di ko siyaare sëriñ si nga xam ne ñoo jiitu woon kaaka ji di ñaan bu baax nag borom doole yi yàlla dénk xaalis ñu mën caa liggéey ak yàlla tabaxal leen fa ay nekkuwaay yoo xamante ne dana leen aar ci noonu bu dee ñoom seenu dublu la tabax fa ay foraas gut fa ay otoy sëppur yoo xamante ne saasu wax bu si fa dikkatee ñu ne fa nga xamante tene dana tax ba jéyee yu mel noonu ci ndimbal yàlla doomati ñu koy ñaan ndax ñoom kat seen liggéey boobu kat am na solo lool li mu fan yi ñu fay am ci àll boobee di wéetal yàlla di ko ñaan lu am solo la lu am solo la jur ñëpp la lañ koy defal yàlla leen suñ doom nangul seen ñaan yu baax ya nangul leen seen yéene yu baax ya aar leen ba lor duutu jëmante ci ñoom mukk ba di ne tukki defal ko it na jur ñëpp fu ñu mën a nekk. Assalamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ñi gën ñu kon ñi ngi koy siyaare kon kilifa yi diine yépp ci Sénégal fu ñu ma nekk di ko siyaare yit nag rek kon mboolem jullit ñi xaasatan sufyanke yi nga xam ne ñoo gëm doxin woowu. Assalamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.